bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala suñu xadiisu tey an abi hurayrata radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal man saama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambi. xadis bi seydna abu hurayrata moo ko nettali jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi di wax ne man saama képp ku woor ramadaana weeru koor te bi nga koy woor yaa ngi ko wooree ci imaanan gëm yàlla gëm yonent bi dëggal ne di farata la bu yàlla farataal ci yow nga gëm ko waxtisaaban ak di yaakaar yiwu yàlla ak yoolam ak payooram xufira lahu jéggaleef ko moom mi woor bi maa taqaddam min zambihi lépp lu mu jiitaloon ci ay ñaawteef ak i bàkkaar ak i rëcc-rëcc. ku woor weeru koor woor ko ci gëm yàlla ak yonent bi dëggal ne di farata la gëm ko di ko jëfee ak lépp luñ ci wax ci xeetu teggin ak orma ak charte yu ñu war a wooree ak teggin ya ba ngay woor tamit yaa ngi yaakaar yiwu yàlla ak mbaaxam yàlla dana la jéggal mbooleem bakkaar yoo jiitaloon njëkk weeru koor. kon woori koor woor ko dafay far mbooleem bakkaar bu jaam bi jiitaloon. xadis boobu danga ko fekk ci saxiixul buxaari ak muslim.